salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen gerte suukar laa leen indi woon naa ko mais gis nga dama koy defar man ni naa leen ko filmeel benn yoon ñaari kaasu ndox ngeen di def kilo gerte liibaru suukar voilà bu ko defee ñu daal di jël ndox bi def ci cin bi jël gerte bi def ci gis nga benn kaas laa njëkk a jiital xam ni du doy ma dolliwaat ci beneen kaas gis ngeen ko noonu mi ngi noonu bu ko defee ma jël liibaru suukar bi sotti ci taal gaz bi rek teg muy bax gerte suukar moom amul pression da ngay def yépp daal di toog nag bàyyi gerte bi di ñor muy bax gis nga mélanger tëj bàyyi mu ñor voilà ba ndox bi wàññeeku ba dem ba ñeer nga commencé di yëngal mais mën ngeen ko aromatiser nu mu leen neexee man tey jinjeer laa def gis nga dama jël jus bu jinjeer def si tuuti essence vanille daal di ciy def tuuti xorom pour relever le tout bu ko defee ma daal di koy bàyyi muy bax di bax gis ngeen ko noonu sans pression ba ndox bi di wàññeeku mais en même temps ngeen di yëngalaale de temps en temps gis nga ko nii ndox bi wàññeeku na bu baax léegi nag da ngay continuer di yëngal fi mu nekk nii nag li ñu soxla mooy yëngal ba mu dem cristalliser bu cristalliser nag mu ñu commencé am suñu gerte suukar gis nga ko noonu da ngay yëngal mi ngi commencé ndox bi di jeex léegi li ñuy def mooy xaar mu cristalliser gis ngeen ko noonu voilà ñuy yëngal di mélanger gis nga ko ni muy woowee voilà su woowee nag li ñuy def mooy pousser cuisson bi parce que ci stade bi nga xamante ni bii gerte bi suukar bi cristallisé na wow na bu ñu neexee ñu dindi ko de mais man damay pousser cuisson bi parce que damay xaar suukar bi nga xam moo nekk ci suuf di seey ma continuer di ko boole ak gerte bi di yëngal voilà comme ça suukar bi dafay dëgër indi croustillance bu baax ci gerte suukar bi voilà gis ngeen nag ci procédure bi boobu laa nekk nii suukar bi di seey may yëngal suukar bi di seey may yëngal gis ngeen ko noonu da ngay jël sa temps nag ba pare mbagg moom dina la metti waaye résultat bi ñu bëgg moo tax gis ngeen ko noonu muy metti ngay yëngal ba suukar bi yépp seey bu ko defee suñu gerte suukar pare na dañ koy débarrasser ci benn plate rek bàyyi mu daal di sedd gis ngeen ko noonu nga teg ko ba mu sedd guy boo ko muuree dara teg ko 2 jours da ngay gis gerte bi dafay jël croustillance parce que liñ ko baxaloon ci ndox bi moo tax mais boo ko tegee à l'air libre rek dina dem ba croustillant nga daal di sol ci sa bouteille denc bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer merci d'avoir suivi.